neen def ak coono am ngeen jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm amoo leen jàmm neen def kon maay jéggalu de neen def ak coono nag mbaa kenn yabu leen amati ngeen jàmm ay waaye am leen jàmm neen def ak coono nag bàyyi Cour suprême naa def ak coono bàyyi Cour suprême mbaa kenn yabu la am nga jàmm yee bàyyi Cour suprême nag yow noonu naa Cour suprême fa la daj dëpp gi naa def ak coono mbaa kenn yabu la am nga jàmm kon yow ci borom bu buy xonq nga bokk naa def bàyyi Cour suprême yow noonu naa yow ci yow noonu naa yëfi tey lay yem yéen daal nguur si ngeen ko bëgg bu ngeen ko dee coppet fii wéeku ko fii kee wari ko fee kee envoyé ko lan Free Money yéen daal nii ngeen ñu bëgg a jàppe neen def ak coono nag yëf yi xam nga man leen rek laa bëgg mu leer maanaam yëf yi ngeen fi affaire yëf yi féete boor daal yëf yi féete boor une bonne fois pour toutes maanaam liy leer ci bopp nit ñi leer ci bopp nit ñi li nit ñi war a xam ko li nit ñi war a xam nag xëy na waruñu koo xam neen def ak jàmm am ngeen jàmm man fi mu ne nii damaa waaru man lan la bàyyi Cour suprême na nga def ak coono mbaa kenn yebu la am nga jàmm waaw lu waral lu ñaaw yëf yi da nga ko mujj wéef waa lan tribunal de Dakar na ngeen def ak jàmm man ma foog ni lépp Dakar la ne am tribunal de Dakar ne Cour suprême fu mu ne neen def ak coono am ngeen jàmm yéen daal wéeru ci Cour suprême bu ne coppet wéev waa Ziguinchor nu coppet wéev waa tribunal de Dakar waa tribunal de Dakar bu leen neexee ne coppet wéev waa Kaolack yéen daal at mi wéev la yéen daal at mi bàyyi Cour suprême na nga def ak coono am nga jàmm bàyyi Cour suprême nag ni ngay dundee ñun neexuma de ni ngay dundee ñun nii neexuma de ku la bàyyi nga wéev ni lii lan la waaye nag kenn du gis nga kenn du bàyyi CEDEAO naka jekk ma gis ko weeram yii muy layam yi bàyyi CEDEAO mii ŋaamam yi mën na caaxo ci jën xamoon naa ne dañuy doo bàyyi CEDEAO nag mere naa la trop kon yow bàyyi CEDEAO yow fii nga mujj ak ñun yow puusoo paasoo yow ba léegi ban sa résultat laa comprendre dul bàyyi CEDEAO loo joxe yow loo joxe bàyyi CEDEAO sa résultat li nga génne man comprendre ma ko man man bàyyi CEDEAO mii yëf yi la fa ngi ci nag de fi mu ne nii problème bi mooy gis ngeen sénégalais yi bu ñu naxante bu ñu nëbbante yéen ñi nga xam ne yéen a sës rëkk ci bàyyi Ousmane na ngeen def ak coono mbaa kenn yabu leen yéen axlu sës rëkk waaye axlu sës rëkk na ngeen def mbaa kenn yabu leen xam nga ne laa bëgg maanaam yëf yi ngeen leeral yëf yi tamit ci bopp sénégalais yëf yi gën a mën a leer daal ndax ni yëf yi doxe neexuñu Ousmane tayee ko dese bu tayee buñ ko àttee moom day jeex procès bi nag kañ lay jeex wuyu leen ma procès bi nag kañ lay jeex wéef wari waa Cour suprême ne dagaj récupéré dëgg bal bi centré waa tribunal de xawma lan de Dakar yéen daal wéef wari ba kañ neen def ak coono am ngeen jàmm li xew te ngeen ko wax nit ñi bokk nit ñi xam man defuma loolu tey ci ngoon ma layam mu dugg ci yëf yi gis ñëpp yi zimbale yëngal Ousmane day bokk 5 minutes ma toogaat dégg ñu naan bàyyi Ousmane lan encore procès encore xaju fi di loolu xaju fi loolu kay nee leen duñ bokk rek yéen kay wax leen wax ci rek nee leen duñ bokk rek nee ni layam noonu dañu wari waat waa tribunal de Dakar yéen kay wax leen wax nee leen Ousmane du bokk rek waaw loolu gën a leer di yow diggante bii buñ ko fi waree bala ñu te li ma gën a métti mooy amul dat de amul benn dat Ousmane wooy dañ ko war a yóbbu tribunal de Dakar àtte ko fa amul dat ban jour ban heure amul dat amul jour amul heure te bientôt ñu ne parrainage moom kenn waxatule waxam moom fa lay lépp doxe tàbbi géej na ngeen def ak coono am ngeen jàmm
procès bi maanaam ay yóbbuwaat tribunal de Dakar pour lan ay àtteeg yooyu Baye Ziz yow mii daal Baye Ziz yow daal Baye Ziz yow mii daal kenn du yow ak sa yo xonk nga may sa bopp kankurang Baye Ziz mii man Baye Ziz Baye Ziz de man say mbir damay bëgg a jaaxal man say mbir damay bëgg a jaaxal de say mbir ak may bëgg a jaaxal de yëf yi mënoon nga koo yemale tey rek day bokk mënta bokk nga xam wax nit ñi ni mënta bokk ah yow Ousmane bokkut bàyyiwut Ousmane fi mu ne kenn xamul fu mu féete bokkut bàyyiwut puusut paasut dans quelle région Baye Ziz Fatick wala Kaolack sa yére xonk yi ngeen mel ni kankurang na ngeen def Baye Ziz am nga jàmm yëf yi la ba ngi ci de yéen daal Ousmane Sonko kalpe la wéef wari waa tribunal de Dakar wéy man samay cëra damm fi mu ne nii man xawma lu may wax layam bi noonu Baye Ziz na nga def ak coono am nga jàmm yow Baye CEDEAO mii ni ngeen di liggéey nii xuma de yow Baye CEDEAO mii lan mooy problème bi Baye CEDEAO bu weeram yii mel ni lu may bañ a tudd na nga def ak coono Baye CEDEAO am nga jàmm naka jekk ma xam ni fii ngay fël ak ñun yeex na maa xam ni ngóor si président CEDEAO bi yeex na maa xam ni ngóor si mooy président CEDEAO bi ki nga xam ni orchestre bi sundur bi la ko gaay waroon a yóbbu fecc rek la man de président CEDEAO bii CEDEAO seen président bi fecc la gën a man de kii ak a mën a fecc buy fecc ku pédakale day layami rek di ñamaxi noonu te nee na mooy président CEDEAO ba ma déggee ni yaay président CEDEAO laa ci génn woon sama xel man say ngaam sa koppati ma sa photo condamné yéen daal nii bàyyi cour suprême bàyyi tribunal de Dakar yëf yi ngeen mel ni ku yor seen wéef rek du ngeen xaatim yëf yi ku ne xam fi nga féete ñu daaj ci beneen paquet nag réew mi nekk ci beneen voie lii daa yàgg daal yëf yee yàgg te nanguwu leen kenn wax ci nag yëf yee yàgg nag wuy ma yëf yi daa yàgg nag yëf yee yàgg te nanguwu leen kenn wax ci nag ñaata at benn actualité 2016 ba tey jàppal Ousmane bàyyil Ali bàyyil Ousmane jàppal Aji indil Ousmane te bëggu leen kenn yéy ci yàbbi ji lii ngeen war a dakkal mu féete boor man ku ma ni woon ren Ousmane Sonko du naan de fonde pare du ma ko gëm man fonde bi dencoon naa suukar ba pare de waaye daa mel ni bàyyi màkki du ko tuur nga sans fonde bi nag du ma la ko baal de na ngeen def ak coono am ngeen jàmm bàyyi màkki sans fonde bi tuur nga ko de ndax man moom li ma amoon yéene mooy ànd ak bàyyi Ousmane mii layam dugg biir pare naa ni fonde tuur nga sans fonde bi nag ni layam noonu neen am ngeen jàmm Ousmane day bokk neen def question la de Ousmane day bokk yéen ñi nekk ci yëf yi jige yëf yi nekk ci xolu yëf yi li am wax leen ko bokk ñun ñi xam neen def ak coono am ngeen jàmm lii lan la waaye déedéet waay réew mi ni muy doxee lëfa ngi ci dee lii lan la Ousmane Sonko day bokk man de wax dëgg yàlla man moom sama bopp laa xam de ba suba la élection yi rek bu ma toogee gisuma Ousmane Sonko gisumay fiisam ma xam ne Ousmane bokkut waaye man de ba nii may toog di wax ak yéen man li ma gëm mooy day bokk wa zaahiran wala wa baatinan yëf yi Ousmane Sonko yi ak Baye Ali Sène yi coow li bari na wax ji bari na te yéen ñi nekk ci yëf yi buggu leen kenn wax ci ku ci wax ñu convoqué la wala ñu woo la yëf yi ngeen war a dakkal kon une bonne fois pour toutes lii jeex ñiy dem ñi mënta dem ñu xam ni mënta dem mënuñoo dem waaw li nekk ci xolu sénégalais nag doon seen yéene mooy bàyyi Ousmane Sonko mi dem élection ndax moom daan am yéene jox ko ci sunum réew ci wa zaahiran wala wa baatinan réew mi kenn mënatu la wax lu waay wax ci Baye Sonko ñu jàpp la yóbbu ca kar ci ngaam ngay fanaan lu waay wax ci Baye Sonko ci ngaam ngay fanaan te actualité bi nangu leen koo jeexal procès juge cour suprême tribunal de Dakar wéef wari te nangu leen kenn wax ci li nga mënta ne nag da ngeen ko war a jeexal une bonne fois pour toutes ñiy bokk ñi bokkul ñu xam ne mënuñoo bokk voilà waaye Ousmane Sonko wéy dañ koy transféré fii wari ko fii 1 an
xawma ma naan 1 an 3 ans Sénégal benn actualité de puusut paasut ci gaam bi lan war a jóge dem ci beneen gaam ndem mën naa ne bàyyi Ousmane mii ñu bàyyi ko daal mu nekk firi daal nekk ci jàmmam daal wax dëgg yàlla ñu bàyyi ko daal mu firi nekk ci jàmmam parce que nag defu fi waxu fi daal voilà